bismillah wàllum yorin gu bon nga ci réew mi day doy na waar sur quotidien wàllum yorin gu bon goo gae suñu institution publique ya 2015 2016 ak 2017 day waaw gis nga caisse de dépôt et consignation waaw dama ne la état yi nga xam ne kon moom lañ bëggoon a tabax nag maanaam ci mameel gi lé te war caa def kon lu tolloog fanweer ci ay milliards la ilaha illallah ndekete mbir moomee du jural réew mi dara fii ak juróomi atu yàlla laa la wax maar day taal waaw ba tax na enquêteurs yi daal xamal nañu kon waa caisse de dépôt et consignation goo gae ne leen nañ leen yem nag ci wàllum dëkkuwaay wi la ndimbal maanaam logements sociaux waaw lu jëm nag ci wàllum kilifa yi nga xam ne maanaam dañ leen a jàpp kon loxo ci poos ci yoren goo xam ne gu bon la jàppal ni kon directeur général CICES gi lée foire ba ca la bokk de ak yi nga xam ne kon moom la fa wutu de di Bédi Souleymane Ndiaye waaw parce que Cheikh Ndiaye directeur CICES mi week-end yi nga xam ne kon moom lay def ci biir réew mi day kër gaa koy jël en charge de ñemewu ko de maa la wax li les écoles yéene kaay ne dama ne la xoolal ma ASER la fa xew doy na waar dama ne la ASER daal directeur yi nga xam ne kon nañ fay dikk moom la ñu jël rek def ko seen nag bu jigéen de di rate rek dama ne la ay marché wu téeméer ci ay millions yoo xam ne teguñu ko fenn de fu dul ci ay lettre de commande ak ay simple bon ndax ci doole am na ci ay village yoo xam ne day déclaré nañ ne def nañ fa courant te France daal di xidéen amul courant kuy takk jabar ñu jox la ndàmpaay ku am dëj ñu jox la ndàmpaay personnel ba moom waxaale wuñ seeni mbir dama ne la président conseil d'administration ba ma dem ba soog day waaw weer wu dee wu ne ñeenti millions lañ koy jox allahu akbar la ilaha illallah ci lu ñu tegul fenn laa la wax min naa bu Pape Alé Gueye nag waxaale wu ma ay mbiram sur saane PCO ASER ba kay waaw ñaari millions la war a yor mu ne du ko laa ñeent par force ndax décret ba bokk ca way samba teew kër ga daal ay milliards la soxla léegi ko yéene kaay ne ko may ma yeggali dama ne lay yorin ngoo xam ne gu bon gu doy waar gu lancé na gagné saako diggante 2015 2016 waaw salaire yi de 368 millions la woon léegi nag 584 millions la ilaha illallah 200 millions kon toftal na ca léegi waaw dama ne la comptable ba day benn soxna suñu jëlul sax troisième ca ña déposé woon yéene kaay gi ne demal APDA waaw am na ci benn journaliste boo xam ne day 130 000 lay laal way samba dadi bib son day laal na fa 250 000 moo yow seen petit gàlle genn wàllu million 500 000 chauffeur directeur de cabinet ba 200 000 Maïmouna Diallo 1 million 800 léegi demal ASEPEX waaw lu ëpp juróom benn million laa la wax la ñu teg ci ndàmp gi nga xam ne kon dañ koy ndàmp nag directeur ba di docteur Malick Diop juróom ñaari mission bëccëg bu ne mu laal lu ëpp kon juróom benn million way samba sur saane yorin gu salte rek xoolal ma offort la fa xew kon ca ministère hydraulique salte rek libération yi ne kaa ne enquête bañ def nag ca Petro-Tim day waaw of na day seetal nañu Alioune Sall yaa jum wala maa jum ma ne la seetal nañ Alioune Sall laa la wax ba nuppi day ña ngay sàkku ngir ñu topp Karim Wade mi la way samba contrat au Petro-Tim ya day dañu ko antidaté way samba ay giraawaali daal yoo xam ne nee nañu Karim Wade ak Ibrahima Mbodj mi la ñoo ko def ba tax na kon war nañ leen a mën a topp nag léegi ci faux et usage de faux ci document administratif yi nga ni maa la ko wax te gis nga tojaange googee waaw kalente jàppale day mooy ndey associé ak Joseph Fom min la ko tijee yéene kaa ne livre bi nga xam ne nag maanaam bind nañ ko ci yorinu kuddu gay Pape Alé Niang waaw daal dinay xam le kon Cheikh Oumar Anne mi lé yorin nga baaxul de déedéet dama ne la Cheikh Oumar Anne waaw daal dinay xam le moom tamit ab plainte boo xam ne nee na dañ la ko plainte kon journaliste bi la ak Nafi Ngom Keïta way samba waaw Pape Alé Niang ci laas gis nga kuddu gay waaw directeur ya fa jaar yëpp nag bu jigéen daal lañ ko def rate rek waaye Cheikh Oumar Anne ci tribune yéene kaay waaw nee na livre bi Pape Alé Niang bindu ko dafa am ay maître chanteur yoo xam ni defal ma lii wala ma def la lee waaw te Nafi Ngom Keïta moo di ñaa ak ñeneen sax ca la ñu bokk Birahim Seck forum civil ci yéene kaay gi ne ko du tee ñu tam la dëmb de te gis nga Prodac waaw xam nga dañ doon wax naan 29 milliards la 35 milliards la daa la wax la ilaha illallah la c'est rapport of nag ba ca kuddu googe waaw moomee bu na Abdoulaye Tondu day nee na enquête ba rapport ba ko def du sénégalais français la xaw ma kan moo ko recruter ngir mu def liggéey ba ginnaaw gi la démissionné waaye buñ joon mi li mu wax doy na waar di moomee bu na Abdoulaye Tondu ne maa ko wax dëgg gi leen jël toog ca ngir def wàllum sondage moomee bu na Abdoulaye Tondu ci Dakar Times xam nga réew mi daa bëri lool ay góor ak ay jigéen yoo xam ne dañoo mën a sellulu def seen bopp ay nitu yàlla te duñ tus suñ dara yéene kaa gi ne en tout cas procureur daal dinañ koy woo nag na wax ci rapport bi ay kilifa yi ñu jàpp loxo ci poos looloy dëgg de termine yéene kaa ne lii dëgg kay rapport corps de contrôle yi lée waaw rapport yi ak nit ñuy toll yépp du mujj fenn la jul mujj laa la wax maar day taali maa la wax lii xoolal ma giraawaal yi nga xam ne nag maanaam moom la ñu gis kon ca ASER ca CICES ak ca ANAMO ca Maodo Malick Mbaye ay tojange rek Sénégal 187 milliards am critique yéene kaa ne dama la gis nga rapport yi corps de
contrôler état bi waaw affaire classée ay kilifa yoo xam ne kon nañ leen a jàpp ko loxo ci poos dama ne la mbir mi du mujj fenn laa la wax way samba ci yàlla enquête yéene kaa ne rapport Cour des comptes ba day waaw ministre Moustapha Diop meeru Louga daa sabal ndëdd magistrat yi défier leen laa la wax Omar Faye leeral askan wi ci 24 heures ne gis nga yoroon gu bon suñu alal ji le niñ ko yoree yoroon gu bon Sénégal a ngi dund guddi yi gën a lëndëm laa lay wax nii ci dundam lii kenn mësu koo gis Macky Sall li mu war a def mooy soppi sensé góor ak jigéen yi nga xam ne kon ñoo koy liggéeyal ni lée maître Moussa Diop ci réew mi quotidien waaw nee na syndicaliste yi nekk ca Dakar dem dikk ga Mohamed Saleh moo leen di ruux di leen manipuler aji mergaan kanu te ci tribune yéen kaay waaw ne Moustapha Diop li mu def ci ay giraawaali ci boppam kon ñoo garaaw te diis ay faute lourde yu garaaw looloo tax ñu suspendre ko Macky 2012 yéen kaay gi ne xale yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ca Macky 2012 ay waaw rafetlu nañu bu baax a baax ndax bi nga xam ne ndax nañ ko maître Moussa Diop suspendre ko Le Soleil yéen kaay ne en tout cas deuxième édition clinique day ba day waaw réew mi dina ngi commencé bokk léegi ci set setal gi évidence yéen kaay ne day tike ngaay day waatee na Thiès boole na ñëpp Thiès mbaadu day doog a am ministre am en tout cas Linguère day Aly Ngouille Ndiaye lañ fa doon wax ak Samba Ndiobène Ka termine yéene kaay nee na am na ñetteel de te jigéen la de Aniya Mbeng député waaw maire ba day xale ba teg na fa bëtam de te wane ne ko nag bi Ndeye Saly Dieng Diop doon ñëw ko te Linguère googe moom député Aniya Mbeng mi lée li ko may nag du dara lu social ku jàppale nit ñi jàppale la de coon ñaa day jàppale wuñ ko ubbil termine yéene kaay parce que coon ñaa nee na police su bari ñi day dañ koy harcelé maa la ko wax l'observateur ñëw ak ñin ci dundinu góor jigéen yi ci Ndakaaru Njaay jël Diop docteur Deye mi lée médecin la góor jigéen yi waaw fukki at ak juróom-ñeent ngi nii la mu nekk ak ñoom nee na téeméer boo jël ci góor jigéenu Sénégal gi lée juróom-ñeent fukki di 80% yëpp dañuy am jabar am doom docteur bi ne yàgg naa teewee kon ay mariage di sëyu góor jigéen mar di tal ay kilifa yu mag a mag sax fii ci réew mi borom ñaari tur lañ yéene kaay groupe Futurs Médias gi ne kasob Rebeuss gale Seydina Fall bu Gaseli waaw yóbbu nañ ko infirmerie daa daanu malaise bu gaa daa malaise ñu yóbbu ko hôpital en tout cas yorinu alalu réew mi dey ak lu sàcc gi bari buñ fàttene suul gaz du ko tere xeeñ troisième mandat dañ ko fi tere te Guy Marius Sagna daa war a génn boo paree mën a xëy ëbbali yéen a kay ubbi l'observateur journal bi mi ngi ñuy wax ne keroog àjjuma ci la waa Cour des comptes jébbal président de la république ñetti rapport yooyu mu di ay rapport yooyu feeñal nañu ay njuuj njaaj ca OFOR office national des forages ruraux ca ASER ca plan ORSEC ak ca direction de l'environnement des établissements classés bokk na ci ndéwénal ak suukaru koor lu jéggi dayoo lu am ca ASER ci diggante 2009 ak 2014 ay mbóot yu rëy yu feeñ ca OFOR ay marché yu ñu exécuté ba fay leen ca plan ORSEC te xaaruñu sax résultat appel d'offres yi les éco nañu rapport yi wane na ne ca ASER directeur général bu fa mas a jaar kay nga ko def waa ji di Lansana Gagny Sakho ba muy jiite OFOR lu ko neex la fa def dem na fa sax ba recruter fa seen nas ndaw def ko comptable te bokkul woon ci ñetti finalistes yi source waa nañu yorin wu salte la Cour des comptes feeñal ci OFOR ak ci ASER am na fukki fonctionnaire ak juróom yu ne woon ci ministère hydraulique dañu leen a jël engagé leen ci OFOR daggal leen fa salaire ñu yore ñaari salaire ministère hydraulique ak salaire OFOR nga dem ca ASER dañ fa doon saax-saaxe xaalis bi nu mu leen neexee bañ na ko bokk daan takk jabar ca kër ga sax dañuy tibb ca xaalisu kër ga jox la ko jàppalee la ko Sud Quotidien nañu këri kilifte fii ci réew mi di institution publique yi yorinu bon sëxin na fi ñi teg tànk ci jalgati yi nag rapport Cour des comptes yi nee na ñooy waa CDC ak fanweeri milliards yi ñu dugal ci projet boo xam ne def nañu juróomi at te juróolu leen dara te CICES Cheikh Ndiaye ma ko jiite tudd nañu ko ci rapport bi meneenum Cheikh di Cheikh Kanté ma jiite woon port autonome bu Ndakaaru rapport bi nee ne def na fa lu ne weng laata muy dem Cheikh Ndiaye ca CICES Cour des comptes waxal nañu ko ci seen rapport ba Cheikh Kanté ma jiite woon port autonome bu Ndakaaru Cour des comptes waxal nañu ko ci rapport ba Cheikh Omar Anne ma jiite woon COUDIT Sud Quotidien nee nañu rapport Cour des comptes yi dëggal nañu waa OFNAC Le Quotidien nañu Cheikh Omar Anne ak waa OFNAC fa ñu jëm ndox amu fa ne ginnaaw livre bi nga xam ne journaliste bii di Pape Alé Niang bind na ko di ca ŋàññi doxalinu Cheikh Omar Anne ci COUD maire bu Njumbi ministre enseignement supérieur di Cheikh Omar Anne nee na lu ëpp tuuru sos yeeg yàq yeeg santas yi dafay bëgg ëpp ba tax na muy Pape Alé Niang di Nafi Ngom Keïta moom Cheikh Omar Anne fas na yéene dem ak ñoom fa mbaxana doonee benn da leen di porter plainte ngir ñu leeral ana li ñu koy waxal fan la ñu ko teg ci xët mu njëkk Vox Populi Cheikh Omar Anne di fa wax ne lépp dina leer maître chanteur yeeg ñi nekk seen ginnaaw di leen jàppale ñëpp ay feeñ mu ne Nafi Ngom Keïta daf ma bëgg a jël def ma symbole national mal gouvernance te duma ko nangu ndax duma ko l'observateur nañu Cheikh Omar Anne ak waa COUD fas nañu yéene porter plainte Pape Alé Niang Nafi Ngom Keïta ak Mody Niang la Sénégal nañu rapport bi waa OFNAC def ca COUD di centre des œuvres universitaires ak la ñu ca waxal Cheikh Omar Anne Mohamed Boun Abdallah Dionne dolli na ci ay révélation yu yéeme nee na waa ji def rapport bi ca COUD ab français la boo xam ne kenn xamul fu mu jugee kenn xamul kan moo ko recruter kenn xamul it li mu def kan moo ko sant bi mu ko defee bu nuppi daal ca la démissionné waa COUD joxe seen réponse ñu dëgg ci seen tànk ngir mbiri santas La Tribune gis-gis bi mu amee ci yëf yi mooy
mooy corps de contrôle yi ci réew mi def nañu ay rapport yu dul jeex te ba léegi jariñu ñu dara enquête bi ñu doon def ci mbirum Petro-Tim Libération wax nañu la ci waa OFNAC jëlee ubbil journal bi waa OFNAC setal nañu Aliou Sall ragal nañu ko ab deram ba mu set wecc ba noppi santaane ñu topp Karim Wade l'observateur u tey bi ku ko topp yéemu enquête bu yaatu la xëyee ci góor jigéen yi ci dëkk bi ak ni ñuy dundee docteur D di ko xam ne daanaka ñaar fukki at a ngi muy faj ay góor jigéen nee na waa l'observateur téeméeri góor jigéen yoo jël ci réew mi juróom-ñett fukk ya maanaam 80% yi ay bisexuel lañu ni ñuy sentiré góor noonu la ñuy sentiré jigéen dañuy yore jabar am ay doom ñoom waa l'observateur am na it ku leen xamal ne fii ci réew mi am na fii personnalité yu mag yoo xam ne ay góor jigéen lañu. mbokk yi déglu dal leen nag jàmm faat bakken yi ñuy nemmeeku fan yi yëpp ñu ñuy sàkku ba pare daal di leen faat wala boog ñu ñuy sàcc te kenn xamul fu ñu leen di yóbbu loolu yëpp nag nekk ay mbir yoo xam ne daal ñoo ngi koy faral di nemmeeku fii ci mim réew tey jii nag autolikaay bi di Vox Populi ma ngay ñëwaat nag ci kàddu yi nga xam ne kii di Youssou Mbargane Guissé nekk chercheur anthropologue et sociologue moom moo ci amal ab gëstu goo xam ne ma ngay liñatu lan moo waral li ni mel mu daal di tàmbale di xam ne ba Sénégal moomee boppam la ñu tàmbale nag di gis ne xàjjaloo daal am na ci diggante ñi nga xam ne ñoom ñoo dëkk ci réewum taax ak ñi nga xam ne nag ñoom ñoo dëkk ci àll ba pare léegi ñëpp nag koppar la ñuy nekk di wër rax ci dolli jàmm ji nga xam ne nag moom moo amoon fii ci biir réew mi léegi de am na lu koy tàmbale di gàllankoor loolu nag moom moo tax ba kii di Youssou Mbargane Guissé te mu nekkoon garub émission bi di objection fii ci biir rajo Sud FM daal di xamle ne nag jot na ngir ñu jël ay matuwaay ngir fexe nag ba yenn ci fitna yi nga xam ne ñoo ngi koy nemmeeku fii ci biir réew mi daal ñu daal di koy faagaagal ci ni mu gën a gaawee ñu daal di jukki jëmale ko nag ci rapport Cour des comptes yu atum 2015 2016 2017 tey jii culikaay bii di Sud Quotidien bi ngi ñuy xamal ne bëri na nag ay kàngaam yu nekk nag ci bopp ay kuréel ñoom de rapport boobu nag daal dina leen joxoñ baaraamu tuuma culikaay bii di Sud Quotidien daal di ci njëkkee nag CICES mi nga xam ne nag kii di Cheikh Ndiaye moom moo ko jiite ñoom it de am na yenn ci ay doxalin yoo xam ne daal def na ko ci bopp CICES daal jaarul yoon culikaay bii di Sud Quotidien di ñëwaat tamit ca port autonome de Dakar keroog ba kii di Cheikh Kanté jiite moom it ci ay mbuxum yam fa def yuñ fa nemmeeku culikaay bii di enquête tamit di ñëwaat ci mbirum Moustapha Diop moom mi nga xam ne rek ba mu nekkee ca biir ministère am ci atum 2015 dafa lankoon carré ne kuréel bii di FNPE te mu nekk ci biir ministère am daal kenn du ko liñetu loolu sax moom moo tax ba nag mu yëkkati woon ay kàddu yu mel ni xamee daal di koy teg ci ndoddu magistrat yi nga xam ne daal dañoo ñëwoon nag def seen liggéey ba léegi ci biir culikaay bii di enquête suñu naataango yi dañoo xamal ne kii nga xam ne it moom mooy Cheikh Omar Anne moom it bokk na ci ñi nga xam ne nag Cour des comptes daf ko joxoñ baaraamu tuuma moom moomu sax di Cheikh Omar Anne ba mu jiitee kuréel bii di COUD lu ko neex la fa def loolu sax la Pape Alé Niang daal di firndeel nag ci ab livre boo xam ne daf ko fësal tuddee ko scandale au cœur de la République le dossier du COUD ci biir livre boobu Pape Alé Niang di xamle ne waa OFNAC ginnaaw liggéey bu am solo bi nga xam ne nag def nañu ko ci doxalinu kërub liggéeykaay bii di COUD gis nañu nag ne am na njuuj njaaj yu métti yoo xam ne nag kii di Cheikh Omar Anne moo ngi ko fa doon amal moom sax di Cheikh Omar Anne autolikaay bii di enquête du ñu yëgal ni moom dafa fas yéene nag yóbbu ci kanamu yoon ki nga xam ne nag moom mooy Nafi Ngom Keïta ak tamit journaliste bii di Pape Alé Niang wante autolikaay bi di Les Échos duñu xamal ne fa li nga xam ne de moom mooy ca Azer foofu it daal dinañuy nemmeeku ne bëri na ay marché yu bëri yoo xam ne nag ñoo ngi ko fa doon amal te dara jaaru ci yoon fii nga xam ne nag moom mooy ca office des forages ruraux du Ofor keroog ba ko lancé na Gagny Sakho jiite suñu naataango yi nag ñu ngi ñuy xamal ne moom it am na daal yenn ci ay mbir yoo xam ne ma ngi koy def ba mu nekkee ca bopp kuréel boobu léegi nag rapport yooyu yëpp nag ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Cour des comptes jébal nañu ko njiitu réew mi autolikaay bi di critique di laajte fan la rapport yooyu di mujjee te it lañ ca gis moom mooy nag di joxoñ nañu baaraamu tuuma ay kàngam ñoo xam ne ñoom ñoo nekk fii ci biir réew mi ndax sax rapport yooyu moom dina am ëllëg autolikaay bi di tribune amul ci benn yaakaar ndaxte ma ngay xamle ne laata rapport yooyu di ñëw am na yeneen rapport yoo xam ne jot nañ ko fee amal te nag mujjewul fenn ci wàllu rapport bi nga xam ne nag waa OFNAC dañ ko def ci COUD sax dañ ci des ndaxte autolikaay bii di laas tey jii di ñëwaat ci ay kàddu yoo xam ne Mohamed Boun Abdallah Dionne moom moo ko ci daal di fësal ndaxte moom daal di ne xamle ne ci wàllu rapport boobu keroog ba ñu koy amal foofu nga xam ne moom mooy ca COUD benn tubaab di lañu ko dénk te moom nag ba mu defee liggéey bi ba pare dafa daal di tekki ndombal tànk ñu ko joxoon dafa démissionné rax ci dolli ci wàllu rapport boobu ñoom gis nañu nag ne tontu bi nga xam ne moom la ñu waroon jox ki jiite woon COUD ñoom dañu ko jël ba pare fësaluñ ko moom nga xam ne nag moom mooy Mohamed Boun Abdallah Dionne daal di gis kon ne am na lu bëri loo xam ne nag kenn waxu ko ci wàll gi ni mel OFNAC moomu sax autolikaay bii di Libération du ñu xamal ne ñoom seen enquête bañ doon def ci affaire Petro-Tim daal di nañuy raxas ba mu set wecc deru ki nga xam ne nag moom mooy Aliou Sall ba pare nag laaj ñu amal ay poursuite jëmale ko nag ci ki nga xam ne de moom mooy Karim Wade ci biir autolikaay bii di 24 heures Oumar Faye te mu jiite mouvement leeral askan
askan wi di gis ne nañu yoree nag réew mi daal jaarul yoon maanaam daal lépp loo xam ne dafa jublu ci moomeelu réew mi dañu ko caxatee loolu sax moom moo tax ba Oumar Faye di gis nag ne war nañoo indi ay coppite ci ñi nga xam ne nag la ñu teg ci boppu réew mi wax nag ci ñaareelu bésub setetal bi nga xam ne nag ñu ngi ko doon amal ci samedi bi ñu jógee jolikaay bi jëla soleil di ñu xamal ne bëri na ay gox yu nekk nag fii ci biir Sénégal yoo xam ne ñu ngi doon amal nag ñaareelu bésub setetal googu li ni mel la ñu nemmeeku fii ci biir Dakar fa li nga xam ne tamit moom mooy ca Tëngéej ca Mbuur ca Matam ca Kaolack Fatick Touba Mbacké Tambacounda Kaffrine ak tamit Bignona jeexale ko ak wàllu lamb ga jolikaay bii di sunu lamb di ñëwaat nag ci écurie bu bees tàq bi nga xam ne nag kii di Papa Sow moom moo ko daal di taxawal suñu naataangoo gi sunu lamb di gis nag ne Papa Sow moom daal dinay fayu ci kaw waa Fass écurie boobu nag mi ngi tudd Jàmbaar Wrestling Academy Père Ba moom la ñu daal di tabb mu nekk ku koy jiite Cheikh Ndiaye moom mooy manager général bi suñu naataangoo yi di ñu xamal ne ñuy tàggat nag mbër yi nar a nekk ci biir écurie boobu ñoom ñooy Balla Diouf Lato ak tamit Lay Ñombor li moo nekkoon wax di lukat yi